Partagez des moments de détente en regardant Manak Mom avec Stamy Paul, Pack Food, Willy Crème Glacée. lan moo tax lekkoo sa xadd bi. Abe dama karmat. Dama karmat moo tax sax julli ma fajar tànk laay door a julli. man bëgguma am ak yow problème fu tàkkusaan jotee lalal ma sama ndogukaay. waaye am ma énergie boobu. di nga jug wóor rek mel ni ku feebar nii. dama feebar di. fii nii fas yi gars yi ko moom ay fas privé la. jigéen ñi gën a danger fas te yaa ngi ak moom. sama jabar daf maa moo tax nag mu ngi danger rek parce que doo am maîtrise. lan moo tax ñuy woor. li tax ñuy woor suñu borom nee na ci alxuraan dafa bëgg ñu am jom loolu doo nga tax ñuy woor. Bonjour ou bonsoir. Nuyu naa leen peu importe l'heure à laquelle vous nous regardez. déwénati leen baal lañu àq baal nañ leen yal nañu yàlla boole jéggal te teewee ko ay ati at. dugg nañ ci ramadan bi ci bismillahi rahmaani rahim yal nañ ci yàlla génne ci alhamdulilahi rabil alamin weeru koor gi du am challenge du am défi mais par contre suñu couple dinañ continuer seen scène de vie toog waxtaan ak yéen ñu sottante xalaat ñu gën a gëstu ci suñu diine waaye weeru koor gi bu mu leen tere voter pour seen couple préféré ndax moo leen di tax a toog ci villa bi donc continuez leen voter au 24 554 je répète 24 554 dañ dem tàmbali suñu programme de la journée ngeen xam naka la nar a demee. ñu ngi leen di ziar ci weeru koor gu sell gi comme ni ko Marceline waxee il n'y aura pas de challenge durant ce mois de Ramadan mais cela n'empêche les couples ne vont pas chômer. Alaaji Njaay yeewu nga. nga sonn de da nga teel a pal de. nekk di déglu wala waa seen galo yi. dafa mel ni Cheikh Ndiaye teel na sonn de. sunu course yi moom gars yi dañuy des fois dañuy joxe ay kii quoi ay consignes. maa ma ne. Tons Ndiaye wax ni Tons Ndiaye. lan moo tax lekkoo sa xadd bi. ah bien dama karmat. dama karmat moo tax sax julli ma fajar tànk laay door a julli man bi may julli xanaa booba 8 heures jot na. manga bi ma dagg ak banaane bi yeeg tàndarma beeg. bi may julli laa koy xool sama xol bi jeex tàkk. ma ne xam nga ni lii. kon la tey dafoo affaire moo karmatul woon kenn waxatu ko. dafoo affaire moo tax nga teel a paal ni. waaw tey moom dama teel a xam nga man nag bu ma lekkul banaana rek damay teel a sonn. xam naa nag psychologiquement ni ma ko defee sama bopp moo tax. mais xam nga koor moom damay bëgg tout le temps bu ma xëddee ba pare mujjee lekk banaana su ma naanee nga xam ne après mooy loolu bu ma damay dem du ma tëdd du ma yeewoo julli fajar waaw. moo tax sa tuñ yi weex na wow na koo moom. ne nii kay moom man. mënatoo dara baax li woo rek nga gis man li woo ci man yëpp sax kenn mu koo wax man laa toll si woon. yow heure bi dama ko fenn di gis ma bii naaj. non man nag damaa ragal xiif de. damaa ragal xiif
man koor xanaa xamoon ni keneen ku ko santaanoon ku dul yàlla di nga am problème ak man. yàlla rek ma ko war a teg. ah da ngaa bëgg lekk. Mati dama bëgg mu may yee quoi parce que moom amul ay nelaw te man damaa mën a nelaw damaa bëgg mu may yee di ma jox xëdd bi may xëdd mais moom daf may bàyyi rek may nelaw ba kar man te loolu xam nga ni loolu jaaduwul dama yee may teel a fi jóg. mais daal maa ngi ñëw xaaral 5 minutes 5 minutes 5 minutes yu la dul xaar su ma nekkoon jógal nga pas doo jóg lekk dara mais moom 5 minutes pas doo jóg lekk dara. mais nelaw yi ñooy neex. ah waaw loolu da nga may forcer da nga may forcer. yow yàlla daf maa bëri yow pour nga ma koy forcer dama ko forcer. Pendant ce temps, Dame est dans son coin, concentrée sur son ordinateur. Amen. yaa ngi cool. léegi nga ba pare. wala ngay wóor gaal. ok yaay wóor gaal yow mi jox bi bi. ah. wóoy. wóor gi métti na trop. métti na moom naka tàngoor gi noo koy dundee. Toi, tu es en train d'écrire. Ouais. jël tuuti. il faut jël tuuti inspiration. vu qu'il n'y a pas grand chose à faire. yaa ñu ngi naan daa xaram de. moi de je me dis que loolu dogu ko. foo ko teg. ah du bëri loolu lañ wax. bu bëri loolu lañ wax. du bëri tam comme ni bëri ni ñu waxee xaw ma musique si xaram pendant le mois de Ramadan mais en plus musique si xaram en général mais. nit yaa ngi koy def quoi mais bon. c'est haram mais nit yaa ngi ciy profité pour jaar je dirais pas profité sax vu que ne majeure partie nit yi dañuy déglu musique genre nit yi ñu ngi ciy jàllale ay message am na ñoo xam ne ñu ngi ciy def ay message yu positif comme am na ñoo xam ne ñu ngi ciy def ay message yoo xam ne c'est pas ça quoi après kenn ku nekk ak di la intéressé kenn ku nekk ak li ngay déglu pour ñenn ñi mën na nekk benn passe-temps wala benn moyen de rey koor gi pour ñeneen ñi suñu jógee ci Léna ak Dame nañu xooli li Cheikh Ndiaye nekkee. koor gi de bu ci teel jóg moom. baat du baax. mais toog gi lan la tey plat bi. loo bëgg. ah man lu ma lekk baax na moom amoo problème mu lekk man daal moom naa lekk rek. Tandey Ngalla daal ak ñoom Léna xam nga ñoom dañoo ñeme nokos ak madame Samb xaaral ma dem xool leen ci waañ wa ak nag waa Pack Food ak waa Neweli xam nga maay seen chef nag. mais application boobu noonu ma gisoon sa téléphone dañuy teg ay alxuraan. waaw yónnee ma ko ma dàqee ko koor. xanaa tey nga di bëgg a déglu alxuraan. non damay déglu alxuraan man bu dul groupe WhatsApp bu dul groupe fas yi. alxuraan rek laay déglu ak ay xasida. waaw léeg-léeg ma ñibbi ci waaw. déglu ñoom Abdoulaye Mbaye ak ñoom Sidi Mbaye. waaw. waaw baax na. yónnee ma application. xaaral ma dem changé dem defi fi jeeg ñëwaat dégg nga. waaw kay Ndiaye. non koor ren gi tàng na nag. Père Samy moom dafay mel ni tàngaay bi moo koy déranger mu ngi xool montre am rek mbaa du dafa ragal koor. Ngalla. xam naa ko kay. mu ngi accéléré mel Ngalla ci ndogu bi. dama jaaroon ci jaaykatu kaas yi sama kaas yëpp xale yi ñoo ko toj kaas yi tamit ci la mënoo chaque jour xale yi toj kaas. ah ci yow lay jóge de ci yow nag lay jóge yow 4 heures du jot sax nga bëgg ñu teg xes saxaw mi teg bisaab bi teg lépp te kenn du woore noonu. parce que da nga koy teg mu ñor. da nga koy lal mu ñor. lalal boo tegee saxaw bi mu ñor
léegi nga ne ana kaasi ana nangam. waaw parce que nit ñi xale yee toj kaasi. non dama lay wax rek nit ñi fii ñëw di ndogu si man bëgguma am ak yow problème fu tàkkusaan jotee lalal ma sama ndogukaay. waaw xam nga koor dafa sacré te boo nekkee ci kër man sam papa moo ma yàq sam papa dafay bëgg weeru koor bu ñuy julli tàkkusaan maire yi lal nañ dute jaa ngi bax ci daal bi lépp tege man loolu laa xam moo tax à chaque fois dañuy am problème boobu. demul de heure bi de mel ni lu ñuy téye en fait. si ñuy déglu musique nga bokk wala. yaa ngi nii di takk say casque bit yaa ngi baa ngi xool ba fii. pour bañ a tooñ la rek nekk si sa bopp. mais ndogu bi lan la. waaw mais tey loo xam ne tey obligé de le faire kay. mooy xalaat pour ndogu nga ne ma buñ dogee ba pare. ah Léna koor jar na lii yëpp. C'est notre premier mois de Ramadan en tant que marié. Puis moom mooy gën a xiif en général. Du coup moom moo nar a gën a sonn ci koor gi. On verra. On a déjà vu di mu ne on verra. yaa ngi nekk bii mooy la première fois premier koor kay. On verra. yàlla baax na. waaye Samy Thioune moom mi ngi teg pression mère Ngalla ba léegi ah père Samy defal ndànk suñu mère bi nag. waaye koor ba koor ngay xam nit tàngam moom nag li naan rek cuun la sant day bëgg lekk waaye man damay ñaan ci kàttanu yàlla ak suñu borom dootuma waxati mukk ndax teg nga dute ji. waa père Samy wax nga dëgg nag ku wóor ba ngoon dara warul tardé ci ndogu bi waa en parlant de ndogu sax ana ñi koy togg. koor gi daa sax tëdd ñu heure ndogu léegi mu jot. waaye joto ko préparé xam naa mais léegi ñëw woon pour ñëw préparé ndogu. waaye am ak énergie boobu. di nga jug wóor rek mel ni ku feebar nii. dama feebar di. te naaj bi daa tàng. yow fii chaque jour naaj bi day tàng. léegi ndogu jot li métti woon jàll na woon. asalaamaaleykum la mille francs. koor bi jàmm la. mën naa def benn bise mais comme dañoo woor. madame Tou. yàlla ana wan. madame Tou koor gi moo ko jàpp. gisoo du mu est-ce que du koor gee ko jàpp moo tax mu éclipsé wu. yàlla baax na. billaay dafa tàng. dafa tàng fii naaj baa ngi dal sama kaw moo tax ma muuru nii. waaw mais dis-moi yéen gàlle bi neex na neexaay boo xam ne yaa ngi fi jiitu. genre yow loo ñuy conseillé quoi en tant que nous am naa ne ay lii lañ ay nan lañ koy waxee ay adversaire waaw mais tamit. amul conseil bu ma lay jox. non genre yow xam naa la genre mettez-vous à l'aise genre boo yow tamit daf ñuy dalal. waxuma kenn mettez-vous à l'aise. parce que sëñ bi boo ñu waxul mettez-vous à l'aise bu ñibbee Dakar li ma la waxoon keroog prank non dañ koy prank yow dañ lay prank. yow fii lañ la prank nga bëgg a xam. yaa fi plongé mel ni Casillas. yaa ngi koy jàmm bali. wala wan nekk fa naan di xool wan romb naan di xool. yow flippé woon nga nag. non luy flippé. moo bàyyi ñu. yow nga tiit jaxasoo. tiit mooy flippé. koo gi daa sos mënu maa rek. ak yàlla kii ban la bëgg a jeexal sama énergie bi ma jot a dese. li ma dese nii dama koy économiser. est-ce que rappeur yi nañu woor. kon daw na de te gisuñu ko moom kenn ko gis moom. waaw maa ngi koy romb fële muy déggee instrumental nekk fa naan di xool. mais yàlla baax na noonu la mën a def bu fàtte koon gi. mais seen kër dina neex rek jamono rappeur nan la war a dundee ak jékki. moo tax day rab kay ñoom ñaar ñëpp nañu ànd. man maa wax damay rab boo ko waxati de. waaye mu way famille rab dañuy rab. waaw kër gi nan la bëri rab de. yoo amee rab.
yàlla ma Sadio Mané ko xamul. si bokkul. yow est-ce que xam nga ne yow wooroo. sa jëkkër moo ko rab. sincèrement wooroo. sa jëkkër ko rab de. mais yow wooroo. dañoo jottali ñun kii ñun amul instrument. yow kii énergie bi mu àndal sérieusement. sa jëkkër moo rab loolu. mais yow wooroo. war a rabu ko. non dama lay laaj seen son bees bi lindam yàlla. dama lay laaj yow wooroo. seen loolu lindam yàlla. lindam yàlla bokkul ci weeru koor. waaw luy lindam yàlla sax lan mooy lindam yàlla. linda kaani moo am fii nii. dégg li ma la wax loolu dañ koy déglu ba xaw ma avant weeru koor di ko déglu avant weeru koor moom nañ bàyyi ba. koor fee rek ba pare tubaab lan mooy lindam yàlla dama bëgg nga farañ fàccal ma ko lindam yàlla luy loolu. dégguma wolof. ah. weeru kii dégguma wolof. weeru lem. weeru lem. lindam yàlla weeru lem moom neex na. ah waaw. weeru lem. c'est vrai aussi hein c'est une nouvelle mariée donc sûrement sa premier weeru koor ngay dund nii ah. oui. ngay ñëw nag kott la si dëkk. waaleykum salaam. waaw ma fiyaar. du ma am yaay. wala nga ci weer fii. non man damaa nobaate xam nga parfois comme sama jabar rek door a ñëw. parfois foog may ñëw toog di xool. sa koor day yàqu de. buñ cat la ñu kii lañ. xamoo ko. dañoo toog sa short noonu. ragal koor lee na. ñoom bokkatoo nii mel ni ku xiif 10 ans. du ma ci boole. du ma ci boole benn wax. wala li ndem yel bee la jàpp. loolu lañ doon wax nee na buñ ko wax si weeru koor nañ bàyyi ba korite. maa ko góor ñu ca góor ñu jigéen ñu ca jigéen ñi. non ñu amul loolu. yéen seen courant daa bari doole. yow moom da ngaa foog ne yaa sa jëkkër. ñi mel. wax yooyu rek moo fi am ay góor si góor yi jigéen si jigéen ñi. waxuma dëgg. waxuma dëgg. li mu wax dëgg la. yow boo bëggee toog nga toog. en tout cas góor ñi ca góor ñi jigéen ñi ci jigéen ñi wutoo fi dara. xanaa moom sa jëkkër romb naa ko sax muy dàqee benn fas. boo ko nag fii fas yi fii nii fas yi gars yi ko moom ay fas privé la. jigéen ñi gën a danger fas te yaa ngi ak moom. donc sama jabar daf maa moo tax nag mu ngi danger rek parce que doo am maîtrise. te fii bu ci ko weeru koor lañ ne. wala gis nga yaa ngi changé débat bi ñoo woo maîtrise ah. bul indi yooyu. mani ba ngeen wooree la waroon a toog ca góor ña. l'islam de dafa aaye nga jege sa jabar weeru koor. aaye ko boo mënee téye sa bopp aaye ko. kon yéen ay taalibe Ahmed Khalifa Niass ngeen. mën naa mën téye sa bopp xool. dara. maa ngi koy am naa lu may gis de. sa bët yi sori na de téye ko. sama bët yi de moo ni fàng ma xool. téye ko. yéen ngeen ne doo leen wër woon balaa muy xam fii. mu ngi rab mu ngi feneen di rab. wallaay day daanu ko. ah xam naa boo ko moom de Ali Cheikh. ah Ali Cheikh. Cheikh denc naa ko. ah baax na denc naa ko ba ñu dox ay fas. Cheikh démb dégg naa ko muy commandé ay biscuit de. gën naa ne wóoru gàlle. Cheikh na xoolal li ma ko defaroon naa ko banaana. daggal ko mango mais lekk ci dara. ci xëdd bi. kon ne mu ngi xewlu ci biscuit bi. biscuit bi moom. Cheikh jëlu ko ci neen. Mahfouz. dama sa yoon. waaye yow looy dàqee doomu jàmbur ji doo ko bàyyi mu toog. man du ma ko tontu kii laa ma tontu ko parce que man mënoo ma fekk sama yoon ci jabar ma toog di waxtaan ak moom. ah yow nga ñëw nekk si. dama nga woo ñu Cheikh bu la soxla ici tout est halal. man kay Cheikh soxla ma ko fi. waaw kon boo ko mu toog ci wetu jabaram. damay bañ kooram yàqu. xam naa ko sànq maa am écho yu ma dégg. problème yaa ngi démarré de dëgg la lay xalaatee moo tax. moom chaque instant ay koor yu yàqu lay xalaat. moom mature la te ñun ay immature. waaw ñoo immature la. moo tax waaw immature xam nga ko immature moom amul xel. yow da ngaa am lu ko neex lay xalaat. da ngaa am mature quoi. da ngaa am mature quoi. man daal sama kol laa def sama lépp na bëtu. da ngeen di ñëw rek pour toog waxtaan ni. problème yaa ngi démarré. ah mais nag ngoog. mais moom yaakaar naa bu mel ku nekk ñëw tëdd def nii nii di ngeen daal ni leen di dàqante ko ni ngeen di dàqee ko. koor bi daa saf. mais koor dafa am heure. ah wax dëgg yàlla. heure bi dafa gaaw. xanaa di ngeen jug boog préparé seen ndogali. xanaa doo leen ma bàyyi boog wax dëgg yàlla may dugg ci waañ bi dee leen ko defal. mais toogal noonu mën naa toog nii mën naa cee. yaa ngi toog yow. waaw mère. luy sa plat yow. man maa fi. weeru koor la nekk maa fi. ii maa fi kenn du ko togg weeru koor. dañ togg maa fi sama plat la. kay dafa diis premier koor kenn di togg ay maa fi. kenn di togg ay maa ndox xaaj bi. ngay laaj yu diis yooyu. wuy ma jug leen fi ngeen toog heure bi dafa gaaw. ndax ki nekk ci café Touba ga kii ci saxaw bi kii rangé la ay bagages am jugal yow. jug leen. d'accord maa ngi doon bëgg a commencer sax pour def sama. mais jug leen rek foog ñu taxawu leen jug leen. léegi nag jugal ci fi nga toog. non doo jug. bu ñuy jóge da ngay jug jugal. amul kaa. jugal déggoo li ma la wax jugal nga dem ñu jox la sax lu gën a oyof. waañ jugal. waaye léegi bu ma la ne kaay ma ko la pour bañ ñi xamal ma la may nga bëgg ñëpp xamal ma. waaw léegi jugal.
kaay ma wax la sa gën kay toogal. doo taxawee rek ma taxaw dinaa dégg li nga wax. bañal la jóg. tànnay ngaa la koor gi fépp la safee. baaxee rek. waaye dem leen jiitu. man ma ngi topp seen ginnaaw jug leen rek bu leen discuter noonu. wala ma bombardé leen yéen ñëpp ngeen jóg jugal. jugal bombardé damaa ko moom. waaw jugal rek ngeen génn. kii lu dul ñàkk njariñ defu ko. waaye na sa xol sedd tey. yow na sa xol sedd rek. loo bëgg. mais maa ngi ñëw jiitu ma. Léna de ragal koor tax na ba muy ut ay astuces pour bañ a préparer ndogu waaye mère Ngara la fiy fekk. bàyyi ma yóbbu ne kon da ngay miir bàyyi tuuti léegi mu bal toogal foofu mu dal dégg nga. ma ñëw ñi ñoom ku leen taxawul ndogul guddee heure bi dafa gaaw torop. ah yow madame dem rek dangay dem. mais jiw ba xoolal mën nañu waxtaan nag quoi. genre certes jeune la tamit mën nga ma tegal réalité yem si gàlle bi ma xam parce que waa ci Beza xam nga tamit yaa am gën a xam yenn jikko gars yi te man yow mën na nekk ay adversaire mais ay gars lañ tamit. yow man nga bëggee jaxase ak ñu non pas jaxase dama bëgg nga wax ma comme femme bi ñëw naan ma ay genre yàqu weeru koor ak yooyu genre moom ban genre la quoi genre. après man ñun après challenge yi tout le temps dañuy dem suñu néeg man pratiquement tout le temps maa ngi néeg bi. Jessica laa fi gënoon a sonal moom laa gënoon a jege. mais ñu avoir loolu. ñu jegewuma leen noonu en fait. mais mère moom. yaay Fall la mère bi day ruube. non man je l'aime bien dama bi ñuy suivre nii moom day téye atmosphère u villa Saraba bi. ouais jëkkër tamit même chose comprendre donc c'est bien. vrai gis nga ñoom seen couple dañoo yàgg comprendre ñoom Cheikh Ndiaye ak jabar dañoo xaw a yàgg ñun ñu tamit molo 3 ans yow ñaata 2 semaines de mariage wala 1 semaine. ak a soxor 6 mois wesh. 6 mois. ah. sa mariage dem may fay ma commenté photo bi naan heure ménage ma dul 2 semaines. am na ñu soxor nag. billaay am na ñu soxor. am na ñoo xam ne bu ñuy weddi xaru. yow ñi ci ñuy weddi xaru ngay bokk. yow nga def 3 ans di ma tendance nii. non 3 ans tamit c'est pas 3 mois hein. ah c'est pas 3 mois mais 6 mois aussi c'est pas 6 jours hein. ah c'est clair hein. c'est pas 6 heures non plus. ouais mais am na lu bëri loo xamante ne war nga ko xam après te boo bëggee sax mën naa la xaw a jox yenn cours yu ndaw. genre xam nga rek jàmm gën a xam quoi. mariage au début lem la da nga naan nii muy neex nga naan nii muy neex nga naan nii mais dina am bés boo xamante ne nga naan nii. nga gis loo xamante ne. mbaa day waxaat. wax rek. sa laam du ko fekkee tàng jër lay def. ah mais je pense que relation yëpp noonu la mel ah que ça soit mariage wala. relation boo mënti entretenir ak nit mënul neex tout le temps. li xam bu yàgg sax ay hypocrite ngeen di nekk. ba mu mën daa fiir damay bañ mu taxaw fële na max moom lu muy def ak sama jabar. xaar ma daw naa nga rejoindre leen dégg ah Mahfouz du moment que xam nga ne woon est jaloux rek dawal. oui ma xaw ma lan nga takk say plastique noonu bul football loo xale bi Mahfouz. ay waay aw ma sax kàttan. yaa lay waxal. Takkusaan jot na ci villa Saraba léegi nañ dem xool lu suñu daam yi waajal pour ndogu sous la direction de mère Ngala. maa yor jéeg nag. maa yor jéeg nag jéeg bu baax nii la war a def. yow lii lan la nit. mbaxalu diwtiir ci koor dog koorama ko gën a. yow de xam naa ne moom nga man ndax xeet yu baax yi nit ñu woor ba ngoon jot nga naan mbaxalu tiir. yow moom. ah yàlla baax biir laa fi gisuma fi omelette ndax yii di def ay affaire. ah nen nag balaa neex. omelette day bëri bagage bi nan waxante dëgg. balaa neex def ay bame sincère gis nga weeru koor kenn ku ne sa omelette li nga ci def da ngay mel ni kuy togg pay laa. te da ngay omelette rek teg ci. dëgg la dëgg neexul. xanaa ñu wóor. ay la ñu togg bal bi rek day football day wàcce koor. day ci dàq. waaw père père ragalut de man père laa bëgg ma.
léeg-léeg papa ñu jékki-jékki ba ci yaram ñu xale yi naan ampoul. léegi li leen dese bari na gaawal ku leen léegi léegi ñu pare. man man bas ma sama nga dafa gàtt. tomate dana bëgg mu gën a set. comme ne ndax tey jii li ngeen nekk ci waañ bi ndax kenn dégguma ak peer. moo tax ñuy accéléré balaa peer di mel. naa xool rek jàng ci yéen daal ba peer kenn du du dégg tey ndax peer bu heure bu yeewoo te gisul dute moom mooy ñibbi naa kàmbure lii de maa la ko wax ëpp naa dem ay système bii moom ngeen jël moom kontaan naa ci lii la ñuy wax teel a dugg marché teel a waas teel a yàq ndax man du ma mën a am jàmm ma ko gën ah non maa ko wàññi. déggu leen ma de xanaa li may wax ci sama père bi neexu leen an kay doo leen ma wax système bi ngeen di jël ba dootuma xulóoteeg moom koor xam nga lan la dangay bàyyi ba ñu toog di lekk di débat di leen ci débattre instant bi xam nga ngeen ma wax ndànk moo gën doom yi sama doom yi góor yi di ko yëg moo ma laaj luñ koy defee ànd ak waa Pack Food waaw diwlin bi nga xamante ni boo tegee mu gaaw sens am goût ak suñu vinaigre ak suñu moutarde mu ñuy gunge suñu waañ duñu ragal da lañ def defuñu leneen man de yii yëpp ngeen jënd daaw ma ko jënd sikile baa ngi noonu jàpp ko ah du ko bàyyi de man de beurre peese bi dong laa daan jënd beurre peese amul cholestérol sell na neex na set na am na goût doo ko lekk sa fii di tàkk dégg li wala ngay naan mel kon daal digéré soo paree ma laalal la sa glace bu baax te jënd sa fruit tey de dara du jeex yéenay samay goro nag déggal li so balaa ma lay dugal ci biir pool bi yow ngeen di dox jàmm bàyyi ko rek moom xam nga li naan caat daa bëri histoire caat moom daal lu ñu wax ci caat rek ñaari caat lañ ma xam nga man caat laa bañ nañ ko ba ñu bari caat lañ ma xamee ak bombe xamuñu sama tur loolu du lewente ba gis naa fee ay jaune ak ay sincère de gis nga vert ah vert jaune rouge Sénégal laa woote déggal loolu bombe omelette du yow rek yaa koy lekk bàyyi bombe wax na lekk ko xanaa yaa ngi soog a yëngal nga bàyyi bu leen ñemewul bu leen xëy ñu def suñu bos ah dew ma kenn de bombe bu ñu di problème àdduna bombe bombe man de dañ leen ñemewul ba leen di indi problème àdduna atabati boobu gën a ragal yow Pendant que jigéen yaa ngi waajal ndogu bi, les hommes eux sont en train de tuer le temps en se faisant un match. waaye nag li ma bëgg a laaj rek mooy tubaarkàlla laaj naa la léegi nga wax li tax doo kenn du leen dégg yaa ak Cheikh Ndiaye moom nag li tax xuloowam bari mooy musta ndogo seeg man nañ waxante dëgg ñu ngi soog a dugg ci mbirum sëy kon il faut muy rebaje waaye nag dama bëgg nag mu xool ci yéen nag ci yow laa nekk ndax yaa ngi soog a ñëw ndogu ci sa yaa ngi lay soog a takk léegi yow bombe di ma ruube déedéet far ci bombe non non faruma ci moom dangaa xamul lu ci ndogu moo tax non non mais dafa fay léegi nag déggal borom Mauritanie yée lii nag moom buñ ko xam naa ni lii gañaloo Sénégal maa la ko wax lii moom maa la ko wax bokk na ci waaw lii moom mooy lan moom lii bu nu paree nu koy def Malgré ses 29 ans d'expérience ci mariage, Mère Ngalla mi ngi ut ay astuces ak ay feem xale yi te ngeen ko mise à jour bokk. yaa ngi erreur ku nekk ak sa temps doom ku nekk ak sa temps benn nen laa tombeel ak xor dañ leen mise à jour léegi yooyu kay nee na rek jàngal leen ma waaw nga bokk ñun kay tànday waaw yooyu nag moo neex mais xam nga léegi nag Pack Food daf ñuy gunge ci suñu waaj kay boobu amul woon Pack Food waaye léegi sa xel dal na dal na lool say goro di la defal yu baax wax dëgg yàlla sa xol di sedd sant yàlla ngay naan jus léegi di neex laal wëli dégg loolu wali ma tax kay baadul sama wali ma waay ana wali moo ko tuddee rek ana wali jox ma wali ma xool ko bu ma dematee ma ma léegi sa ci xam frigo bi génneel ma wali sama loxo feex tuuti ma ñëw jox la ko xanaa sa xol sedd na lii dama ko war a wax télé li naan seetaan nga télé tubaarkàlla li neex na ama yóbbu di télé pare jàppale leen sama caat mi yow ci photo ni baax na daal caat mi de bu ko muy tuut baax sa caat bi de loolu ñàkk njëriñ dafa may defal caat mi ba mu pare lan lay defal fii bu paree ngeen xam lépp dëgg la xanaa ñii nag xam nga ni ñaari minute a ci des daal léegi ñuy football papa xanaa doo leen dogu ah waaw dee da waa ñëw ñëw leen ci ko
mélange na ko ba pare. papa damay ma ko daa dégg papa mi ne ko xale yaa koy tucc ay xale yi ñàkk kersa. Bande bi ma ko décoré baax na. dàq koor dara baax. neex na ma. damay ràpp fromage gi réer bi teg ci kawam. daal tooy. nee naa la nga jàng. dara baax yii xeetu dërës yi. ah bu ko fromage yàlla bu ma ko lii. lii moom boo leen ñibbee moom am na problème. yàlla bu ma ko. décoration am na problème. ba lee la ma yow yaay tooy. moom de def fi dara. man ataw ma kenn. bu ma dee def muy bon it maa ngi jéem. waa defal. déedéet du ma def déedéet. bu daam. yaa ko commencé. déedéet bu daam defal ko leneen. lii leneen yaa ngi ci suuf ba ma jox la nga defal ko leneen. bosu daam kay yaa ko jël dem def ci xaw ma. sa mélange gi mel ni ku nekk ci lu kenn xamul. lii yàlla bu ma mën xeetu dress. su ko defee. recul. te bul daw ñëwal yow kii xamul dara. daw lay def. moom li ndax li ma def baax ah nii la man de damay dal ci suuf rek. tey dañ ko moderniser. tey dañ ko moderniser tey. waaw léegi nag ñii nag nañu jub waajal xanaa dinañu jàpp paa ji préparé ah yéen chef Ndiaye ah ñëw leen nag ñoom tamit de def ci bare ko bi. léegi nag xool ko nag boo ko toppee dina suba bi jeex. papa ñaata bii nga dugal. dañ laa yabal. ay chef Ndiaye yaa. La journée tire à sa fin à la Villa Saraba suñu couple yi ñi ngi daje ci salon bi pour partager le ndogu koor nag ci Villa Saraba nii la. salaamaaleykum. maa yéen a ngi ci jàmm. reer ngeen ba suur. waaw alhamdulilah. alors tey nag ni ngeen gisee jotaay bi ñu ngi ci suñu numéro spécial Ramadan ku wax Ramadan wax néegu sëy donc ñu fas yéene dalal kenn koo xam ne kenn dootu ko présenté ci Sénégal macha allah borom xam-xam la te oustaz boo xamante ne fu mu taxaw wax ñëpp noppi déglu ko ma leen di ñaan ngeen dalal ko bu baax ci suñu Villa Saraba ndax mu mun a waxtaan ak ñun ci ay sujets yu am solo. jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. ba jàmm ngeen. alhamdulilah. am na mbégte ci toog ak yéen ci jotaay bi di ñaan suñu borom mu defal nu jotaayu barkeel. di leen déglu ci jotaay bi su fekkee am na kàddu yu jëm ci nun nu taataan ko mu jëmal ci ñun mu am kàddu yu jëmal ci ñun jëm ci yéen incha allah ndax toogaay bi jekk na te mel na ni kenn ko ne am na koo toogal loolu la ñuy wax néegu sëy incha allah. jërëjëf oustaz ñi ngi lay dalal di sant ñëw gi nga ñëw lu toll ni weeru koor li la war lépp bari nga bàyyi lépp na naa dem Villa Saraba jàkkaarloog xale ya fa ne waxtaan leen ndax ñi ñuy seetaan jële ci njariñ dina ci ñaan yàlla fay la tànk yiwu amiin fayaale ñu ci ba ñi toog di déglu di ko seetaan yàlla fayaale leen ci yàlla mën na ko yàlla def man nag amoon naa laaj bi mooy lan moo tax ñuy woor am na solo lool te it ñu bari war nañ koy laaj lu tax ñuy woor li tax ñuy woor suñu borom nee na ci alxuraan dafa bëgg ñu am jom loolu doo nga tax ñuy woor
laay ji léeg-léeg ñun ñuy firi ci rajo yi ñoo koy firi ba romb ko te Cheikh doo xam lu ñu wax dañ naan rek la'allakum tattaqun ndax ngeen ragal yàlla nga posé question luy ragal yàlla waaye suñu borom def ne dama farataal ci yéen koor ni ma ko farataale woon ci ñi leen mag ndax dama bëgg jom ja nekkoon ci ñoom nekk ci yéen loolu ko tey koor ndax soo gisee mu ne ngeen am jom nit a ngi amee jom ci gis lu mën a lekk walla lu mën a naan te sañ koo lekk sañ koo naan ba noppi mu bàyyi ko fa foofu la jom tàmbalee kon li tax ñu woor gudd gàtt mooy sunu borom mu bëgg nu am jom. jërëjëf oustaz ñoo ngi lay dalal comme ni ko suñu mag bu baax ji waxee ndax weer wi ñi leen di soxla day bari conférence yaa ngi taxaw waaye tey yàlla dogal ngay suñu sens alhamdulilah waaye man sama mag ji li mu laaj rek man ci loolu lay foofu lay putuklu lan mooy yàq koor laaj bi am na solo loolu moom it ni laaj bi jiitu amee solo koor ginnaaw dañoo tere lekk tere nu naan la ko yàq kon mooy lekk ak naan dañoo tere lekk tere nu naan tere nu joteeg soxna yi kon loolu ñuy tere def ko yàq koor boo ko dee seetlu ndax lañ nañu bu leen lekk bu leen naan bu leen jote ak soxna si ii boo ci def rek yàq nga koor yeneen yi nag da nga koy def bu yàqul koor it daf lay xëcc di la jëme ci lu yàq koor waaye moom jëmm ji moom lekk naan jote soxna si yii mooy yàq koor maanaam def liñ la tere woon ne la bul ko def su ko defee yeneen yi nga xam nag lu mel ni gallax ndeku lu mel ni ñam cin li lu mel ni yooyu ñoom du yàq koor waaye nag man nga caa dem romb ko far koor nga yàqu jërëjëf salaaj ba am sala bi salaamaaleykum oustaz waaleykum salaam di wax di poser question bi sama doom lay laaj di la laaj maanaam ku yàqu ku xës ba yàqu kooram nan la ko mën a defaree am na solo ku xas ba yàqu kooram nu mu ko mën a defaree mooy day fay bés bu ñu doon woor ñu woor bisu talaata waa ji dog talaata maanaam daa bëgg wax ne rek dog benn bés ci koor gi moom day continuer des ci koor gi ba koor gi jeex bu ñu waree bu noppaloo fay bés boobu te nag mu yëg ne bés bii mu dog nag day fay bés waaye bés moom raw na ko ba noppi loolu am njàngal la ci yonent bi nee na góorgóorlu leen bu leen yàq benn bis moo tax ki kooram yàqu day fay bu fekkee nag dafa lekk te moo ko tey walla mu séq ak soxna si ci bëccëg bi te moo ko tey moom dañ koy wax da ngay fay bés ba noppi woor ñaari weer loolu tuddee kafaara ku góor ki nag lañ koy wax mais ku jigéen ki moom kenn du ko wax kafaaraal maanaam du woor moom ñaari weer day fay benn bis rek waaye bu dee ku góor ki nag dañ koy wax da ngay fay bés ba noppi da ngay woor ñaari weer yu toftaloo mbaa nga goreel ab jaam mbaa nga jox añ juróom benn fukki miskin loolu mooy defar koor gi bu yàqoo jërëjëf soxna yi ndax ñun dañu nekk ay xale yoo xamante ni dañoo toll ci buntu àdduna te problème mu xale yu bari te li tax mu bari mooy ñàkk dégg ndax fi mu ne nii yemoon bu njëkk ba mooy dañ daan déglu mag ñi te léegi dañoo jël rek suñu yëfi bopp suñu yoon bopp ñu bëggoon a laaj rek ñu muy def rek ba topp suñu borom kër yi ba duñu am ak ñoom benn réew farkal laaj nga laaj bu am solo ne dañ doon déglu mag ñi xam nga
ñii di ñu filmer bu ñu jàngee bu ñëw dañ leen di jàngal nu ñuy filmer loolu lañ tuddee stage stage nag bëreetul ci sëy léegi li ci bëri mooy dugg ci sëy bi jël fonction nga xam ne di la mayee tey bi ngay sëy si yaa nga wàcc ca appartement ba wàccoo ci kër say goro pour def stage nga dem direct jëli fonction loolu mën naa la jël mën naa la jël yëf yi lool moo tax bu njëkk dañ lay wàcc ci sa këri goro sa papay jëkkër ne ci sa yaayu jëkkër ne fi nga ne fi léeg-léeg ngeen am dëngoo tuuti mënut a ñàkk loolu moo daan am li nga wax léegi déglu mag ñi te boo nekk ci kër gi da ngay xool sa papay sa yaayu jëkkër ni muy def papa ji ni muy def parce que loolu jenn aada lay doon ci kër gi soo ko xasee dog yoon wi rek du am problème bu leen neex rek léegi nga dem sa appartement ndax loolu daan yàgg ñu ne ber nañ ko maanaam ber nañ Cheikh luy ber nañ ko mooy léegi jël na fonction stage bi jeex na attesté nañ ko léegi fu la neex dem doo am problème boobu donc loolu ci am solo la te mooy déglu mag ñi dana tax nga mën a am expérience su nan laay téye ki nga xam ne moom laa nekkal ndax gis naa ne papaam ak yaayam nii la ñuy doxalee man tam su ma doxalee noonu danaa dab ku góor ki ndax ku góor ki papaam ji la niru kon man mii ku jigéen naa jéem a niru yaayam ji jërëjëf ci laaj ba am na solo maa ngi lay fay nuyoo waaw sëy bu rafet bu yiw waaw bu koy sëy ba pare suñu borom lan la amee muy benn ñaareel ba mooy saaga sa jëkkër yan daan la mën a amee jërëjëf sëy bu rafet yan la ci sunu borom dige ak a bari sëy bu rafet da lay jural ab noflaay da lay jural ak yokkute da lay jural doom ñu jub da lay jural ngërëmul sunu borom ëllëg moo tax jigéen sañ buy sëyi ne danaa fi jur ku gën ki ma takk ma jëkkër ji danaa jur ku ko gën loolu jigéen da ko man gisoon ngeen ko ci démbi réew mi songu Aminata Diop diggante mag laa door Ngoné Latyr Diop donc loolu mën na koo maye saaga nag jëkkër waru koo def jabar waru koo def jëkkër baatu saaga warul du am ci sëy maanaam amu ci yoon sunu borom nee na gépp góor goo xam ne danga ne sa jabar yaag sama yaay laa yemale gis nga loolu ni mel yàlla da ko jàppe aw saaga mu ne la bala nga séq teg moom ci lal dama lay woorloo ñaari weer ginnaaw ku góor ki lañ wax bu mu wax loolu ku jigéen ki waxe noppi moo tax ñoom ñaar bu ñu xasee de ci sëy moom nañ dindi baatu saaga teg fële moo la wax sànq ci waxtaan wu niroog waaraate nga xam ne mooy négatif yëpp dañ ko ci moytu jërëjëf ci sa ñaar laaj yu am solo yi jërëjëf Oustaz man de sama laaj moo doon lan mooy wareefu jigéen lu jëm si jëkkër si moomal jëkkër macha allah yéen seen laaj yi am na solo lool laajaale ngeen it nogay waaw laajaale ngeen ko wareefu jigéen ci sëy benn wareef képp la bu jur ay doom wareefu jigéen ci sëy benn wareef képp la bu jur ay doom luy loolu mooy wareefu jigéen ci sëy mooy topp jëkkëram
léegi nag topp jëkkër nag moo jur ay doom xam nga danaa koy léebal sama xarit mooy àndal ñu ko wax Mbàkke Sylla yàlla na ko yàlla yokk wér yéen ñiy jàng da ngeen di bind 1 bind 0 ci kanamam wala ci ginnaaw bu la ci gënal bi ci gannaawam ndax bu dee bi ci kanam naan 0 ni 1 waaye bu 0 bi toppee 1 bi da nga naan 10 xam nga baatu 10 moo gën a neex a liir ci 0 1 li ko waral mooy 0 bi daan nangoo topp 1 moo tax jëkkër bu jabar toppee jëkkër rek day yomb léegi nag doom yum jur mooy topp ndigalam ci sàmmal ko alalam topp ndigal ci sàmmal ko am amam sàmmal ko yéreem sàmmal ko biiram sàmmal ko sa bopp sàmmal ko yooyu yëpp nag ci biir la nekk jural ko doom yaral ko doom ya daax digganteem ak mbokkam yi amoon xotti ko xettu ki ndax fi ne képp koo denc soxna am na ci sa mbokk yu koo xam ne peut-être bu sañoon sëy bii du am waaye loola da nga koy sàmm ba kenn du ko xam fu jigéen kii di togg di jox ñëpp day mujj ak kooku day dugg si muy may ñëpp parfum day mujj ak kooku day dugg si te bañ koo def ni ñu koy defee ci koor gi togg rek lu bare bari yóbbu ñu ne tey da ngay yóbbu sukkuru koor loola mën naa la jël ndax moor xuja mi ko mënut day yàqal paate mi ko man yàqal moor xuja moo tax amoon na solo lool waaye fi nekk nii mi ngi bëgg a indi problème donc wareefu jigéen ci néegu sëyam mooy topp jëkkëram jërëjëf ci sa laaj ba am sala bi maa ngi leen di gërëm di leen ñaanal yàlla nañ woor ci jàmm jeexal ci jàmm kori ci jàmm yàlla barkeel seen diggante yii waaw defe naa yéen couple ngeen di wax waaw yàlla barkeel seen couple yii waaw dafa leen ci ndam la ñooñ démb ña defoon ñooñ tey ñi mën nañ ko dama wax ne la woon na ngi fi ñu ko def na woon a fi nekkul yàlla na yéen la woon na ngi fi ñu ko def na woon a fi nekkul yàlla na yéen amiin waay da defal suñ caméraman yeeg sunu yëpp rek ndogu yeeg yu neex yi fi jaar yëpp dama koy bañ a lim ndax du ko boobaa ndaw ku ndaa dañu fi jéem a fekk yàlla defar seeni mbir defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara in uridu illa al islaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mise à part compétition bi gars yi def si suuf tu vois am na ay nit yoo xam ne ni c'est des gens reconnus ci li ñuy def tu vois et mu nekk tam ay nit yoo xam ne nii respecté nañ leen bu baax après bon ça fait plaisir de gis leen ñoom ñu ñëw toog ñu partager seen expérience comprendre nga parce que des fois tam ñu laal xol yi mënuñu ñàkk quoi et je dirais que c'est une belle aventure. Oustaz Alioune Sall marqué na ma parce que xam-xam la fi wax diine te ku ni jullit ni diine ni xam-xam ndax boo ko amul sa jaamu yàlla mën naa sooxe. mais activités yi ñu dund ci gaale bi vraiment ça nous enseigne tax na ma xam lu bëri passage yu Oustaz Alioune Sall. c'est pas que dañuy ñëw fii rek bégee et puis tooñante c'est fini tu vois il y a des moments où il y a la réalité qui nous rattrape. Enfin, même si tout est réel, il y a un moment où il faut savoir que la vie est là, quoi. Du coup, c'est des moments d'apprentissage. Peut-être ça peut nous aider.
j'espère que koor gi ça s'est bien passé et que ndogu ngeen ci jàmm ak salaam. Ici, comme vous l'avez constaté, ça s'est très bien passé. Jot nañu visite oustaz Alioune Sall ci jeexantalu journée bi mu waxtaan ak ñun dalal xel yi dalal xol yi delloo suñu surtout ci suñu diine. Donc koor gaa ngi nii on a commencé nos numéros spécial Ramadan ne le ratez surtout pas ndax challenge amul de waaye compétition baa ngi continuer ba tey kon continuer leen voter au 24 554 24 554 dañ leen tëdd ba suba ak jàmm incha allah. C'est cool, hein? Quand tu fais ça de sport, il y a un nouveau sport. Voilà, on disait ça de sport. Amina yaayam Abdallah yaay baayam na ñëpp def ni ñu màggal Muhammadu